waaw asalaamaaleykum soxna si mu mel ne tey dañ leen fekk fii buntu centre hospitalier Abass Ndao ñu mel ne dañ ni ki nga xam ne mooy maire Amy Dia lañ lañ fi évacué naka la demee loolu. xay moom ni mu demee mooy tey à 11h lañ ñu woo di ñu dafa feebar ñu jóg ci saa si daal di ñëw urgence ci hôpital bi ñu ñëwee ñu gis ko fekk ko si anam yoo xam ne ku wax kii mu xam ne kii feebar la fi la ñu taux de sucre moo yéeg ba 4 grammes ñu ngi koy fexeel ni ñu ko wàccee loolu la ñu wax. loolu rek ngeen si am. loolu lañ si am tey dégg nañ ci depuis vendredi la fi ñëw. mais ñun famille am tey jii lañ ko yëg à 11h. tey jii à 11h. tey à 11h la ñu ko yëg depuis vendredi mi. ah loolu doy na waar de léegi te administration pénitentiaire waxu leen dara. dara tey à 11h jëkkëram moo ñu woo ni ñu ngi Abass Ndao ñu ñëw. bon ah léegi nan ngeen ko fekkee ban état ngeen ko fekkee. état bi ñu ko fekkee mooy mu nekk état bu feebar ba sonn état boobu lañ ko fekkee. sama kanam lañ ko jëlee dugal ko di ko defal léegi naa ay rajo ay analyse je sais pas bilan après bi ñu ko dugalee defal ko génn mu daal di ñëwaat si bopp sax. est-ce que gis ngeen yéen résultat wu analyse yooyu noonu. gisuñu ko. gisu leen si dara. gisuñu ko dañ ko yóbbu defal ko moom mu indiwaat ko mu tëdd si lan. et même kii parquet bi tamit waxu leen dara communiqué wul. dara benn information joxuñu. ses avocats aussi. dara rien nada dara. ah loolu doy na waar waaw kon noonu lañ nga xam ne loolu xanaa ñu jël ki nga xam ne mooy Thioro Mandela moom it mu nga xam mu wax ñu lim ci xalaat. mun nga ko téye bu la neexee. Thioro waaw ñu mel na dañ la fekk yow it fi nga xam ne moo di centre hospitalier bu Abass Ndao yow loo gisee li nga xam ne moo xew ak état wu maire Amy Dia. yaakaar naa depuis 15h côté 16h ba tey ñu ngi fii te ki doon wax léegi sërëm la ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay moom mi doon wax léegi moom ak maire Amy Dia ñoo bokk ndey ak baay baax nañu préciser ko ñu xam ne mbokkam tey jii ñoom ñooy wax aussi parce que boobu ba tey kenn gisul benn yoon mbokkam génn di ñaxtu ci quoi que ce soit lu dul yenn interview yi ñu wane yaayam ak doomam ci début bi mais boobu ba tey dégguñu maire Amy mu onk wala mu def dégguñu ay mbokkam génn di kaas ci quoi que ce soit donte ne nag mi ngi doon continuer di dund métit di dund kaso bi nu mu gën a méttee mi ngi ko doon dund mais kenn jotu koo gis wala gis ay mbokkam muy kaas tey nag dégg nga li Awa wax ñoom ñoo ma fi dëkk dañ leen a xëy woone leen maire Amy mi ngi en urgence fii ci hôpital Abass Ndao li ko dal moom mooy dafa jabet boo xam ne nii mësu ko woon a am laataa muy dugg kaso benn maladie bu chronique wala benn maladie bopp wuy metti dugale ko woon ci biir kaso bi donc tey ñu xëy ñoom un bon jour ñu leen maire Amy dafa jabet ba taux de sucre dem na ba 4 grammes te ku ne xam na taux de sucre bi yéeg ba 4 grammes baaxatul ñoom bi ñu ñëwee ci état bi ñu ko fekk bi ñu ko décrire sa xol bi day naqari Awa nee na état de santé dafa dégradé wu man bi ma ñëwee damaa ñëw ñu bañ ne du ma ko gis garde yi téye ma ne ma doodu donc gisuma ko def naa le tout pour gis ko gisuma ko fu mu mën di jaar def naa pour gis ko mais Awa mi ko gis nee na état de santé te maire Amy ku ko xam ci semaine yii ku ko xamoon gisaat ko ci semaine yii ak ni mu meloon dafa gën a wàññeeku dafa gën a jeex mi ngi souffrir elle souffre nañu ko wax elle souffre tey jii nga dem ba kaso jural la tey jii jabet ñu ne déetewaay taux de sucre bi egg ba ci 4 grammes te fii ñuy waxee ak yéen depuis 18h la ko Awa gëj a gis moom mii rakkam la ñu bàyyi muy dugg boobu ba tey gisaatu ko ak bët jël nañ ko déplacé nañ ko xamuñu fan lañ ko yóbbu actuellement xamuñu ndax mu ngi ci biir hôpital bi xamuñu ndax dañ ko internet beneen hôpital donc instant bii ci lan la nekk moo tax ñu taxaw fii buntu hôpital Abass Ndao urgence bi ñu ko fekkoon duñu fa jóge tant que xamuñu ci ban état la ñu koy bàyyi bu fekkee day fanaan tam ñu xam ci ban état lay fanaan. mu ñu rappelé ni yéen ñaar fekkante ngeen foofu ci prison bu camp pénal. loolu moo tax waral tey sama taxawaay ne
comme tey ji dañu nekk ci benn combat en tant que journaliste en tant que chroniqueuse dañuy jàppale képp ku nekk ci kaso yi ñu lay woowee détenu politique mais man le cas Thioro Mandela dafa nekk lu particulier parce que pendant 22 jours damaa ñëw ci biir kaso bi soxla yaay soxla baay soxla sama jëkkër soxla keneen ak samay sœur samay frère gisuma kenn ma daw dem ci moom man maa sàkku pour dem ci moom pour ndimbal te ndimbal boobu rëccuwuma li taxoon ma dem ci moom man ak sama doom rëccuwuñu li tax ñu ñëwoon ci loxoom ci biir kaso yi ndax metti woon na torop mère Ami rek laa doon gis ci biir kaso bi mère Ami mën naa ni li ñu dund mën ngay nettali mère Ami da doon xañ boppam appel pour woowaa këram jox ma te boobu day fekk man woo naa sama jëkkër ba pare mais li may wax wala li may soxla du doy mu joxaat ma appelam su may taxaw di wax ci wax li ma defal lépp ci biir kaso bi duñu fi jógee maanaam ci nit ak boroomu nitam ci yaay joo xam ne dangaa gis rek doom ji tumuranke nga jël uuf ci gis ma ak sama biir ni ma soxlaa woon ak instant boobu ku ma taxaw mu jël ma taxaw ma donc lii may def lu ndaw la ci loo xam ne nii lu ma ko war a defal la lu tuuti la te dama ne damay taxaw jusqu'au bout damay taxaw lu ma ci góobee gar ko parce que gor as gor rek nga mën a doon ci ngay dee te dina ma loo xam ne nii man ak moom mu maara détail ñu bañ a teggi seen tey loolu yàlla na yéex ci jiwante ngor ci jom ji nga xam ne nii tey jii am naa ko mu dolli ko ci man ci biir kaso bi ci bul jooy bu kenn gis say rongañ bul wax bul def nangam ci gën maa yokku diine ci biir kaso bi ci gën maa taxaw humainement ci biir kaso bi ci wax ma ni ay grève de la faim yi jooy nit ñi dina gis day xawi sa sutura teel sa doom incha allah di nga génn ba tey ji man ma am sama liberté mën a dox tey ma dégg ñu ne non seulement kaso bi naqari woon ma may def le tout pour mère Ami génn ci kaso bi waaye ñu ne malheureusement dafa am diabète ba taux de sucre am yéeg ba benn kii bi ba ñu interné ko ci biir hôpital. ñu leen di laaj rek lan mooy seen cadre bu mujj nga tàmbali après. liberté pour mère Ami liberté pour la brave dame liberté pour la sainte comme ni ma ko tàmm di waxee liberté pour elle nañu ko jox liberté am dignité bi mu toogee woon ci kaso bi ak jom fulla ngor bi mu toogee woon ci kaso bi kenn xamul ko loo ko waxal kenn mënu ko fekk ci biir kaso ba xam ba waxal ko dara wanew ko ci biir wanew ko ci biti nañ ko bàyyi ak dignité boobu ak jomam jooju ak fullaam jooju ak ngorom kii lii ñu def day sàggi sagam dee ko heure bii ba mu am diabète ba taux de sucre am yéeg ñu indi ko fii indi ko ci box boo xam ne nii nit ñi nga xam ne dañoo am liberté ñu ngi diggu di génn ñu boole ak ay garde ñu lay xool nit ñi di la xool nañu ko delloo dignité nañu ko delloo ngoram gi mu toogee woon ak famille am bi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi toog waxuñu def nañ leen ko delloo mooy nañ ko bàyyi mu ñibbi këram il est temps mënatul toog ci biir kaso bi état de santé mayatu ko muy toog ci biir kaso bi nañ ko bàyyi mère Ami Dia mu ñibbi ci biir ci këram tey jii dem ci ay njabootam ñu faj ko nañ ko bàyyi mu dellu ci ay njabootam ñu faj ko loolu mooy dëgg parce que ku ne xam na diabète lan la ku ne xam na feebar bu chronique la il faut day laaj faj état de santé mayeetu ko muy toog ci biir kaso bi nañu ko bàyyi mu dem ñibbi loolu mooy wax ci jërëjëf ñu bàyyi Awa mu wax lan mooy kàddoom bu mujj rek. waaw fi Thioro jeexale rek foofu lay commencé. foofu rek laay commencé nañ ko bàyyi mu ngi ci njabootam mu faju ji yowaat wér gu yaram njabootam soxla nañ ko ñun ñii soxla nañ ko Sénégal nag gaaw nañ ci seetaan nit ba mu dee mais bu su ko bàyyee ci hôpital bi ba mu dee ñu ngi leen di ñaan buñ ko kenn jaal buñu di kan na defal cagnotte ndax soxla wuñu ko mun nañoo yor suñu bopp am na lu ñu yore suñu bopp bu ñu ay nécessité bu ñu kenn defal cagnotte bu ñu kenn jaale comme que mën nañ ko seetaan muy souffrir fii ñu ngi leen di ñaan nañ ñu bàyyi bu nekkee mënuñ ko dimbali génne ko fii na ñëpp toog di seetaan kon te xam ne Sénégal amul yoon loolu rek laa amoon ci lu may wax. jërëjëf mu ne loolu rek la amoon ci lu muy wax mooy fii la ñu nekk ba léegi fii di hôpital Abass Ndao kii nga xam ne moo di mère Ami Dia moom lañ fi évacué d'urgence dégg ngeen li nga xam ne mooy njabootam li ñu wax doy na waar trop waaye nag ñu ngi leen di toppal xibaar yi rek di leen taataanal li nga xam ne moo fiy tukkee ñu ngi fi ba ci kanam lu fi mënti tukkee ci ay xibaar rek incha allahu rabbi daañu leen ko dégmal yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy toog jërë ngeen